Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ñu ñuy suivre ñu bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag ñu ngi jënd ak le président des amateurs de lutte muy Gora Ndoye war a waxtaan ak moom ci làmb ndax ku wax amateur wax ko ci biir làmb ndax amateur làmb rek moo koy dundal sak takkusaan lu mënti xew rek ñoom li ñu bëgg mooy gis ñu wërale saako yi ñu mën cee am lu leen neex ku ne xam ne nag Dembo Ndiaye foofee ci arène nationale amoon nañ fi journée bu nga xam te ne bi journée bu neexoon la ak Gaston production mu doxoon ci diggante Thiat Daouda Fall ak ki nga xamante ne bi mooy ama neex waaye gis nañ làmb ji ni mu demee amateurs yi am na jàngat bu nga xamante ne bi def nañ ko ci biir làmb ji dañuy nuyu Gora bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi Gora maa ngi lay nuyu baax a baax di la si waaw Thierno maa ngi lay fay vraiment di am contentement bu baax a baax di nuyu internetu ETDR Média yëpp di nuyu le DG muy Kandji production di nuyu staff yëpp di la nuyu bu baax a baax di am contentement bu baax partager yow émission di nuyu amateurs yi nekk Sénégal rawatina ñi si diaspora bi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax ñu abonné ci ETDR Média ndax lépp luy information làmb incha allah rabbi fii lay jàllee di leen di nuyu bu baax a baax di nuyu amateurs yi ma jiite aussi di nuyu le bureau di nuyu ñi nga xamante ni ñooy membres yi ci nekk yëpp di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo Père Modou Bey mu séddaleel ma ko ñëpp. amateurs yi ak làmb ñoom daa mel bu ñu gisee saako yu wërale rek seen xel day dal. waaw amateur moom làmb moom maanaam bëgg-bëggam la ndax dañuy wax ne làmb kenn mënu ko tëgg sans amateur ndax supporter bu mbërëm bëreewul du ñëw
amateur mooy premier sponsoru promoteur kon promoteur bu wootee amateur ngay njëkk a xaar kon ñu ngi leen di nuyu di feddaliwaat suñu confiance ci ñoom di leen remercier waat encore parce que gis nañ ne chaque lamb chaque dimanche dinañ déplacé wu sañ sa ba rafet ñëw ñooy jënd billets yi cher yi ñooy teralaate gars yi ci kaw ñooy def lépp loo xamante ni am na ci. ñu gis amateurs yi dañuy xaar date yu mag yi affiche yu mag yi dañ koy bëgg di ko am chaque année ku ci mel le 1er janvier le 25 décembre date yoo nga xamante ne ay date historique la Demba Ndiaye bi ñu ci am muy le 1er janvier waroon am ci diggante Reug Reug ak Boy Niang mais blessure am ci diggante Boy Niang ak Reug Reug bañ jël grand combat bi def ko ci diggante Thiat Daouda Fall ak ki nga xam ne mooy Amaneex combat boobu tey amateurs yi naka lañ ko dundee am nañ satisfaction wala. waaw vraiment xam nga 1er janvier dafa nekk date historique vraiment ñu yàgg ci dund ay combat yu mag ñu gis ne que démb Boy Niang ak Reug Reug ñoo waroon bëree grand combat bi yàlla suñu borom dogal li mu dogal tey ci Boy Niang ñu koy ñaanal yàlla may ko wër ba mu réelu si remplir contrat am mais ñu gis ne que tey Thiatou Daouda Fall ak Amaneex mate nañ journée bi mais ñu gis ne Forza ak aussi ak général Malika ak classe bi aussi tamit mate nañ journée bi ñu gis ne spectacle bi démb neex na ambiance am na vraiment gis nañu innovation aussi ci Gaston Production ñuy encore di féliciter Makan Mbengue suñu frère ak Abdoulaye Ndiaye le coordinateur di nuyu képp ku fa teewoon képp kuy amateur démb dund nañ spectacle dund nañ combat yi neex vraiment ñuy féliciter Amaneex di encourager Thiatou Daouda Fall di ko wax ne moom xale la ñu yàqagul dara di féliciter aussi général Malika di encourager ki nga xam ne mooy Forza ak ñi ci bëre ñëpp di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm mais daal vraiment démb dund nañu ambiance démb ci làmb ji. dund ngeen ambiance mais dañuy gis làmb ji démb amaat beneen xar kanam lan la changement bi lan la li amateur doon jooy dañuy gis démb ay changement ci biir làmb ji lan la. waaw Thierre amateur yi dañu doon réclamer bari na ci loo xamante ni tey jii daana am ci enceinte bi muy vraiment dañ daan gis suñu mbokk journalistes yi bu mbër daan tuus amateurs yi toujours dañ doon wax ne que doon ñu woon gisati tuus ndax suñu mbokk journalistes yi dañuy ñëw wër li nga xamante ni ñooy sabar tëggkat sabar yi ba amateurs yi duñu dund li nga xam ne mooy ambiance te amateur bu mbër tuusee ba pare li muy soxla mooy géew bu leer beneen bi aussi tamit gis nañ ne que tamit su mbëri daan tuus suñu mbokk journalistes dañ fa daan bari ñu gis ne que démb vraiment gis nañu superviseurs yi ñëw ñu ciy féliciter le président Malick Ngom parce que lamb ku yokkul da nga wàññi te it gis nañ géew bi démb li amateur yi doon réclamé yëpp réglé nañ ko mooy géew bu set wecc képp ku toog ci kaw mën a seetaan ndax amateur mooy dagg billet 50 000 mooy dagg billet 100 000 kooku tamit dafay soxla di seetaan li nga xam ne mooy événement bi ko indi mais gis nañ ne démb daal vraiment liggéey bi am na solo ñuy la interpeller suñu mbokk journaliste rek di leen wax ñun ak ñoom benn lañ amateur lamb mënta am sans amateur mais lamb aussi mënta am sans promoteur mais lamb mënta am sans journaliste ñu dawal compréhension xam ne liggéey bu baax dong lañ ci jublu ñuy féliciter aussi tamit superviseurs yi di féliciter aussi tamit suñu frère muy Kandji Production ci nomination bi nga xamante ni président Malick nominé na ko muy le porte parole ñu gis ne que tamit indi na ay innovation parce que amateur bu daan toog ci kaw la di gis lii xew ci suuf kon kooku bu wàccee rek moom rek mën na régler lamb kon ñuy waxaat encore une fois suñu mbokk yi ñu comprendre te xam ni defar rek moo ñu tax a jóg bëgguñu vaser kenn ndax lamb kenn mën ko wax te dox journaliste mais ñu gën a defaraat taxawaay yi te xam ni amateurs yi aussi dañu bokk ci lamb te seen doléance bokk na ci bu ñu mbëri di tuus ñu bëgg a jàkkaarloo ak mbër mi gis lépp loolu moo indi xëj na li am démb ñu leen di wax ñi bu ñu mere kenn promoteurs yi aussi ñu leen di interpeller parce que tey accréditation yi mënuñu ko jox 20 ñi nga xamante ni 20 journalistes te journalistes yi duñu wàcc ci suuf bu doon 1000 la aussi dañ leen di bàyyi ci suuf parce que dañ leen agréé ñuy wax ne nañ gën a defaraat liggéey bi gën a organiser waat bu ko defee accréditation yi ñu koy wàññi bu ñuy ñëwee tey ñuy ñëw suba pourquoi pas tax Thierre ñenn ñi comme tey tribune bi ñuy nekk mais beneen partie bi ñu jël ñeneen ñu nekk fa ñu jàkkaarloo loolu yëpp loolu nag liggéeyu CNG la ak ñi yor organisation bi foofu la ñuy wax ñu ngi interpeller le CNG parce que ñoom it dañu ñëw pour liggéey làmb te ñu ngi déglu aussi acteurs yi kon acteurs yi aussi tamit dañuy indi seen contribution li leen metti ci biti loolu la ñuy wax ci réunion CNG yi le président Malick aussi di ko appliquer kon encore une fois ñuy wax ne ñun ak ñoom ñëpp benn lañu làmb pour ñu ko bëggee defar ñun ñëpp nañ boole suñu xol te bañ a xool ñun rek suñu kenn ku ne bañ a xool sa intérêt personnel ñu xool intérêt général bi nga xamante ni mooy tax làmb jëm kanam ndax làmb su jëmee kanam ñun ñëpp ñu jëm kanam ndax moom la ñu yàlla boole ñu bëgg ko di demalante di dëkkalante tey bu ngénte amee ñëppay daje bu xew amee ñëppay daje bu dëj amee ñëppay daje kon ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi nañu rafetal liggéey bi muy réussite CNG bi di réussite tey képp ku ne ci biir làmb mais tamit presse bi dafa am solo ci biir làmb tey presse tey fu promoteur egg ci biir làmb ci journée ci promotion am presse dugal na ci loxoom ba mu am fu mu war a ba mu egg fu mu war a egg tey mbër bu bëgg a siiw bu ñëwee ci presse nit ñi xam ko mais tey certes que tey ki toog ci kaw fay 300 wala 200 000 dagg tigeem gisul tous bien vrai que neexul mais tamit est-ce que fi ñuy canaliser tamit presse bi tamit loolu tamit dina tax presse bi seen liggéey mën a ñok jaar ni mu war a jaaree ci yoon. waaw Thierre xam nga presse bi li nga wax rek kenn mënul dem sans presse parce que fii àdduna lépp loo fi gis tey mu yegg fenn fi rek presse moo ko fa yóbbu
mais aussi comme li ma la ko waxee sànq rek ñu xam ni ñun ak ñoom ñëpp benn lañ CNG bi dañu ñëw pour liggéey parce que tey dafa am loo xam ne daf fi amoon ci bii passé CNG bi fi amoon bëggatuñ mu am kon tey innovation yi ñu ngi kiy xaar sax même presse bi ci seen wàllu liggéey yéen ñu gën leen a teg ci ay conditions yu baax gën leen a liggéey defal seen liggéey mu gën a ñoŋ ñun amateurs yi aussi ñu ngi xaar gis suñu bopp ci CNG bi képp ku nekk ci làmb ñu ngi xaar gis sa bopp CNG bi kon lu mel noonu aussi buñ ci tolloo pour war a liggéey man jàpp naa ne ñun ñëpp dañu war a bokk ndey bokk bàyyi ànd liggéey pour la réussite de la lutte parce que tey jii nii comme ni nga ko waxee képp ku soxla événement ku tëgg événement di nga woo presse bi ñu accompagner la si mais ñu defar rek te xam ne ñun ñëpp benn lañu li ñu bëgg rek mooy géew bi gën a set géew bi gën a leer ceer làmb da nga naan jékki-jékki coow am nga gis nit jóge ca géew ba ca lang ga daw dugg ci biir bërki démb diggante Ama Baldé Modou Lô ñëpp gis nañ la fa xew comprendre nga ñaata làmb ñoo fi yàqu amateurs yi rek ñooy les grands perdants promoteur bi day gagné xam nga mbër mi day fayeeku ku ne gis na Siteu Papa Sow Aline Seye bërki démb moom ak ñàkk jariñu làmb yooyu yëpp ay échec la te pourtant amateurs yi dañu fett seen ay billets kon amateurs yi aussi il faut ñu leen di sóoraale te xam ne ñoom it ci événement bi lañ bokk ñu leen maanaam defal li ñu bëgg parce que amateur li mu soxla rek mooy gis ambiance gis bëre bu egg gis spectacle moom loolu rek la si am lamb des fois day match nul wala lamb ñëw yàqu mais du tey boo tëggaatee suba amateurs yi ñëw kon nañ bàyyi xel amateurs yi te xam ne ñoom aussi ñoom ñooy premier sponsor ci lamb ñoom ñooy accompagner promoteur tey jii boo xoolee arène nationale gis nga ñëw bi ni méttee amateurs yi am na dañuy bàyyi seen liggéey am na ñoo xam ne amatuñu vie de famille chaque dimanche ñu ngi ci lamb ji chaque samedi ñu ngi yëkkati seen alal di ko jàppale ay mbër kon ñoom aussi ci lamb lañ bokk nañ leen delloo njukkal. ginnaaw loolu li jàll démb kon le 12 janvier ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko ñi ngi xaar comme lu mel noonu amateur gi seen bopp. mais si parce que liggéey bi day continuer ceer parce que tamit mooy li ma la wax rek dañu indi nouvelle génération indi innovation CNG bi ñu nommé ay nit yu bees superviseurs yi ñëpp gis nañ seen liggéey démb tey dama gis ne que tey adjudant bi dafa wàcc ànd ak superviseurs yi képp ku nekkul ci nekk suuf te amoo fa njëriñ yéegal te ceer loolu dafa war a deñ gis nga làmb moo war a bàyyi laisser-aller bi dafa bari ay nit yoo xamante ni ñëwuñu ci làmb pour lenn da ngay gis ay nit yu wàcc suuf làmb sax dem ci cumikaay di filmer di topp ay mbër di ko filmer yooyu mën na ñàkk làmb boo daggee sa biir da nga war toog ci kaw soo dox farata nga wàcc dem dox ko bu jeexee nga ñibbi mais nekk ci suuf fu ne nga taxaw fa ku ne nga nuyu ko di jaabante di wuyulu ay téléphone te kenn woowu la xam nga yooyu c'est di vraiment mais nag góor su ma juumalee enceinte bi CNG moo ko yor su ma juumalee kon tey war na ma ut maanaam li nga xam te ne bi ku ci nekk fu ñu la mën a identifier mën la xamee ni kat diw fii la bokk diw ci lii la bokk mais ba loolu amul jàppal naa ne moo war a pëcc bi am mais identification bi si ñu ngi ci parce que yaakaar naa carte CNG yi am naa yaakaar dina génn tey wala mu génn suba te yooyu bu génnee dinañ xàmmee kuy superviseur ak ku dul superviseur képp kuy wàcc géewu làmb dañu lay identifier mbëri suñu mbokk mbëri aussi ñu comprendre loolu xam ne tamit làmb du ñëpp ñoo war a wàcc suuf am na ñoo xamante ni mën nañ bokk ci écurie mais bu làmb amee ci kaw lañ war a toog ndax ñëpp mënuñoo sol blouson ñëpp mënuñoo feeñ parce que tamit làmb il faut ñu dimbali tey acteurs yi tey yow Thier Balla Gaye buy bëre écurie bi yëpp ñëw taxaw du ne kenn yéegal ku mun a yéegal nga mer mais ñoom ñoo koy dimbalee tey que ni Balla Gaye kat day liggéey te ñi fay taxaw nekk surplus ñooñu dañ koy dagg ci xaalisam ñoom bu ñu ko bëggee jàppale dañuy xool ñi mu war a àndal ñu ànd ak ñoom ñeneen ñi yéeg xam nga après la vie continue beneen lamb amee ñeneen ñi yéeg ñeneen ñi wàcc loolu mooy doxal lamb bu ñu ko bëggee defar Thier bu ñu xool intérêt personnel nañu xool intérêt général lii defar lamb parce que lamb saa bu yàqoo nee naa la amateurs yi ñooy perdant yi mag yi te kenn du leen remboursé mosoo fi gis lamb ji yàqu ñu remboursé amateurs yi kon aussi amateurs yi aussi seen bëgg-bëgg yi il faut CNG bi leen ci jàppale te ñu ngi ci liggéey boobu ñuy waxaat encore une fois le 12 incha allah loolu la ñuy xaar muy diggante Gris Bordeaux ak Zarko parce que journée boobu aussi dafa am mën na crème lamb lañ ci boole te mbëriñ ci boole yëpp ay mbëru public lañ kon li ñuy xaar mooy géew bu set wecc superviseur yu vigilant di xool képp koo xamante ni tey identifié nañ la amoo place ci suuf nga yéeg waaw njëriñu Kandji ci biir làmb waaye njëriñu Kandji ci biir CNG lan la mën a jural CNG ci ginnaaw bi mu ñëwee nekk porte parole bi nga xam te ne bi mooy Malick Ngom mais xam nga Thier njëriñu Kandji ci biir làmb loolu mooy sotti ci ak def ci parce que Kandji acteuru làmb la dafa nekk xale di dem écurie Mermoz di seetaan ay mbër ba yàlla dogal tey mu jël alalam dugal ko ci làmb nekk promoteur tey yàlla suñu borom dogal li mu dogal ci moom mu yor entreprise am muy ETDR di jël alalam di ko dugal ci làmb ñu dem ba benn moment CNG bi jël ko recruter ko dugal ko ci biir li nga xamante ni tey mooy CNG muy le porte parole loolu tey jii nii mu réussir jafe na tey nit ku nekk ci làmb ko réussir loolu moo waral tey ñu def ko le nouveau porte parole ñu gis na tamit nit boo koy jox da nga koy jox li mu bëgg nit boo koy dénk da nga koy dénk lu mu xam kon moom li ñu ko dénk xam na ko min na ko bëgg na ko loolu moo waral tey gis nga ñëwagul mais gis nga innovation yi ak avancement yi nga xamante ni mu ngi koy def beneen bi changement yi gis nga ko beneen bi mooy li mu nekk daf ko bëgg
tey Kandji kenn du ne ci làmb ku ne lekkuma xaalisu Kandji Kandji mu ngi ci dëkk yi Kandji mu ngi ci ngénte yi damaa lekk ba sama biir bi nëwi fi yaa ngi dégg te Thier du yow rek de Kandji mu ngi ci ngénte yi mu ngi ci ngénte yi mu ngi ci korité yi mu ngi ci tabaski yi mu ngi ci tamxarit yi ku mel noonu tey yaakaar naa bu ñu ko dugalee tey ci biir CNG bi njariñu làmb la ndax fekk nañ ko ci bërki démb rek bi muy dem di seeti ci Bib Diop kenn xamul ban heure la te bu ko neexoon mu ne ci làmb rek la ne te noonu mu koy defee Bib Diop Thier parce que moom nitu sutura la lépp sutura la koy defee ndeysaan lépp sutura la koy defee buy dem du soxla caméra du soxla téléphone du soxla dara weeru koor bi passé 3 tonnes 500 la jënd ceeb boole kook ay bidon diwlin xam naa ay anciens lutteurs yoo xam ne génn nañ àdduna Kandji moo leen di joxel dépense moo leen di jox xaru tabaski moo leen di jox ay ginaaru korité te loolu noonu tey su ko neexoon mu ne am nañu ko ëppale ci làmb te def ñu ko social boobu muy def tey moo ko indi ci lii mu nekk nit nag bu dee def social nekk nit ku baax di nit koo xam lu mu am da ko bokk ak doomu aadama yi kooku tey jii lu mu am jomb ko ñuy ñaan entreprise bi yàlla gën ko barkeel chantier yi gën a yokk mu doon njariñu làmb kii di Kandji production kii di Abdou Aziz Ndiaye ay produit làmb lañu làmb di leen tiitaroo parce que tey làmb moo leen def li ñu doon mais fàttewuñu làmb su leen neexoon ñu wan làmb ginnaaw ñaata nit la fi làmb produire jàppale leen ñu xëy ba fi làmb mais ñoom def ñu loolu dañu jëlaat seen alal di ko deewaaloo ci làmb kon ñu mel noonu nañ leen ñaanal ñu gën a yokk seen liggéey gën a barkeel yàlla gën leen jàppale ñu réussir. Gris Bordeaux Zarko l'expérience face à la jeunesse. mais combat bu neex xam nga Gris Bordeaux nag day ndaanaan du bëre combat bu soof te mbëru amateur la di mbër moo xamante ni tey ci génération mën nga wax bokk na ci ñi gën a xam muy bëreeg nag Zarko nga xamante ni xale la bu def ay preuve am ba yegg si fi mu yegg si nii Gris tàllal ko loxo mu war a wan am lu mu wane mais Gris bëgg a rester aussi tamit fi mu nekk kon loolu combat la boo xamante ni combat bu am solo la ñu ciy félicité Alburax gis nga fi ñu nekk ni tey ci diggante Siteu ak Balla Gaye ñoo fi war def face to face Alburax aussi ñëw indi innovation ci làmb dama ne làmb Thier ku yokkul yaa wàññi tey gis nga Balla Gaye Siteu combat la woon boo xam ne àdduna ñoo ko doon xaar ñuy xaar aussi diggante ki nga xam ne mooy Modou Lo ak Sa Thiès wala Modou Lo ak Tapha Tine parce que ñaari combat yi ñoo fi des combat jànk yooyu la ñu soxla ñun amateurs yi promoteurs yi nañ ñu taxawal combat jànk yi mais ay revanche dañ ci sonn comprendre nga tey Alburax lii mu indi mais lii lañ doon xaar diggante Talfa Pokola rek doy na grand combat nga gis crème lamb yi ñu fa boole ba pare jël ticket yi def ko 5000 francs kon tey yow xeebuñu kenn bëgg a jàppale ñuy waxaat encore une fois ne leen sponsor yi jàppale mais ñu ngi félicité aussi na wéli bi nga xamante ni benn gilet bu bees bu ñëw dugal loxoom ci làmb ñuy wax entreprise yi nekk ci réew mi nañu dugal seen loxo ci làmb képp ku fi yor produit bëgg mu jar bëgg àdduna yëpp di ko waxtaane na nga ko dugal ci làmb ndax làmb loo ci jaay mu jar te lu ci tàkk dootul fay kon encore une fois ñu ngi félicité waat ji na wéli di félicité DG bi di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen jàmm di woo yeneen société yëpp ñu ñëwaat jàppaat ci làmb dugal seen loxo ci làmb mais diggante Siteu ak Balla Gaye Ada Fass Liss Ndiago mais Thier loolu pourquoi pas tey suñu kilifa yi muy le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye ànd ak le ministre des sports muy suñu jigéen Khady Diène Gaye ñu jox ñi fi nga xamante ni mooy arena stade Abdoulaye Wade ñu tëgg ko fa mais Thier lamb dama ni la am na ci loo xamante ni kese rek moom xajul arène nationale waxuma la ak Siteu ak ki nga xamante ni tey mooy Liss Ndiago te Alburax xam nga ñoom événement la ñuy tëgg pourquoi pas ñu jox ñi li nga xam ne mooy stade Abdoulaye Wade ñu tëgg fa lamb ji parce que tamit Thier lamb dama ni la dafa nekk sport boo xam fii Sénégal kenn mënut a dem bàyyi ko ginnaaw Modou Lo Siteu Balla Gaye ki nga xamante ni tey mooy Eumeu Sène Sa Thiès Boy Niang Ama Baldé ñooñu dañ nekk ay mbër yoo xamante ni tey lépp lu nit di tekki ci réew mi tekki nañ kon pourquoi pas ñu jox leen stade bi ñu bëri si mu doon tey ji loo xam ni fierté Sénégal la te loolu day nekk histoire boo xamante ni day nekk ci anaamu lamb ci histoire lamb te day doon tey jii nii histoire boo xamante ni dootul fay ci lamb nañ ñu jox stade bi ñu bëre fa combat bi parce que combat bi ma gis nii xajul arène nationale de xajul arène nationale nañ ñu jox stade Abdoulaye Wade ñu tëgg ko fa Alburax réussir ko bu ñu ko beneen promoteur soxlaa ñu jox ñu ko ñu tëgg leen fa parce que tamit lamb toll na foofu ñuy ñaan journée bi yàlla suñu borom defal leen jàmm mais Alburax encore une fois ñu ngi leen di félicité di ñaanal Baye Ndiaye aussi yàlla defal ko jàmm mais le 15 février damay sargal Baye Ndiaye ci sama combat bi ma tëgg muy diggante Bébé Jackson ak ki nga xam ne mooy fils de Sadio di drapeau Gorika di docker bu mag nekk ci port bi moom aussi Gorika menn moom laay def deuxième édition muy nit ku baax di kilifa ci port bi moom laa dippee combat fils de Sadio ak Bébé Jackson fii ci arène nationale muy le 15 février sargal Baye Ndiaye muy bis boo xam ne bis boo ala doome la Thier kontaan naa ci yow kon loolu dina ci gën a liggéey man ak yow ci kàttanu incha allah rabi jërëjëf Thier suñu journée la incha allah mon frère merci beaucoup jaajëf ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman
dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal